الوجود منك كريم من كريم آباء الكرماء نسب تكسب الأولى بأولاه خلدتها النجوم والجوزاء كيفي تنجاسان تي في تولول تدقلو ما yeesal guddi ajjuma ba mag ñi dellu seeti kay fii ci Ndiassane TV teewlul te déglu ma yeesal guddi ajjuma ba mag ñi dellu seeti a'uuzu billahi min ash-sharri shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala sayyidina muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa aafiyati al-abdaani wa shifaiha wa nuuri al-absaari wa diyaiha wa quuti al-arwaaxi wa ghidaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallam mbokki jullit yi mbokki Ndiassane TV yéen ñuy topp chaque alxamis ci guddi àjjuma ñu àndaat ak dal gan gu màgg goo xamante ni gani ani taarif la ku ñëpp xam la waaye ku ñëpp ràññee la ci li nga xamante ni mooy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak lépp li nga xamante ni mbiru diine la koo xamante ni Sénégal miin nañ ko waaye tamit àdduna bi miin nañ ko ci ay jëflinam ak doxinam ak li nga xamante ni mooy turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak turu góoram gu baax ba di Cheikh Mouhamed Kunta fu mu ko yebale ñu àndaat ak moom tey dalal ak moom ci guddi àjjuma ñu war a jàkkaar ak moom ci ay question ci ay laaj ak tontu du ñàkk mu am ak ay way yoo xamante dina ko ci barkeelu daal ñu koy baaxee waaye tamit daal koy bégalee ñi nga xamante ni ñooy topp guddi àjjuma ñu koy nuyu muy Cheikh bu Mouhamed Diop di ko wàccee ci wàccuwaayam di ko bàyyi mu nuyoo waaye tamit mu feggoog sunu xarit sunu doomu ndey Cheikh Bounama Kunta bismillah sëñ Cheikh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تخرجنا بها من ظلمات الوهم وتكرمنا بها بنور الفهم وتوضح بها ما أسكل علينا حتى يفهم إنك تعلم ولا نعلم أنت علام الغيوب mbokk yi ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy seetaan fii ci Ndiassane TV ñu ngi leen ñu nuyu di leen tatagal te di leen sargal di delloo nuyoo ak fay nuyoo ki nga xamante ni moom mooy Mouhamed Bouna Kunta waaye di am contentement ak mbégte ci bokk ak jotaay wu sell wi bokk ci jotaay yi nga xamante ni jotaay yu màgg la muy alaaji Cheikh bu Diop di ko nuyu di ko ziyaara te di ko tatagal te di ko ndokkeel tamit ci bis bi nga xamante ni moom lay waajal mu nekk bis bu màgg woo xamante ni wax dëgg yàlla yaakaar nañ ni émission bi ci loolu lañ koy tënk insha allahu rabbi xanaa ñu bàyyi ko rek mu nuyoo ak mbokk subhaanallahi walhamdulillahi la ilaha illallah subhaanallahi alazim la ilaha illallah subhaanallahi wa bihamdihi la ilaha illallah بدأت بسم الله في أول ستري فأسمعه قسن مني من الدر وصليت في الثاني على خير خلقي محمد المبوش بالفرق والنصر لا إله إلا الله أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم اللعين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله اللهم صل على سيدنا محمد قد داحت حلتي أدركني يا رسول الله ورضي الله عن شيخنا وإمامنا ووسيلتنا إلى ربنا شيخ أبي محمد ابن الشيخ سيدي محمد ابن الشيخ سيدي بكاي الكنتي شيخ بونعامة كنت الشيخ سيدي المختار الكنتي ñi ngi leen di ziyaara ñu ngi leen di fay nuyoo di kontaan ci bokk ak yéen jataay bu tedd bi yéen ñii ma seq di samay kilifa te bëggal ñu lu baax tax ngeen sequñu pour wane lii ñuy def ak di ñu ci laaj kooku geste d'encouragement la waaye di nuyu les gens de l'ombre te Amad Muxtaar bokk ci ñu làqu te ñoom ñooy tax ñu ñuy gis diggante Ndiassane TV ak DM TV yal na yàlla taxawu leen allahumma amiin di leen ziyaara di leen fay nuyoo di leen déglu ci laaj ak tontu ci luñ ci xam waaleykum salaam wa rahmatullah sëñ Cheikh bu dugg si bi am na solo
baat yooyu ko dégg xam ni moom mooy hymne national bu Njaasaan kuy ibbee moom ngay ibbee ci képp kuy jànkat waaye ku dul jànkat sax war nga koo ibbee ndax dañ koo miin ñu toog ci plateau bi sax ñépp a ko miin lu waaja naan wax ida kaana rabbul bayt bi duffi daaribun fa chimat ahlu bayt bi rax kër moom fekkee ñëppay way ñëppay mën a aw ci gàtt ci firi bu gàtt balaa koy waxee ñun ñuy toog ci plateau bi mën nañ laa aw waaye suñ Cheikh ñu jub ci bis bu am solo guddi àjjuma ñëw seet si la ci lool ci préparation bu mag boo xamante ni àdduna yëpp lay wuy ci bis boobu nga xam ni defoon nga ko fi at yi passé daal koy jëlloo si Njaasaan muy al awdatu ilal asala lan moo waral bis boobu noonu ba nga wëree li nga xamante ni mooy saal yi gën a mag ci réew mi nga jaarale ko fa waaye tamit génn nga réew mi ci ay bis yu am solo daal fay def li nga xamante ni mooy say bis lan moo waral ba nga dajalee saal yu mag yooyu ci réew ba nga ne de kaay la ñu dell ca cosaan ga lan moo waral mbir moom. alhamdulilah ginnaaw bi ma nuyoo waa guddi àjjuma di nuyu mboolem internet yi nga xam ni ñi ngi xool Ndiassane TV di xool DMTV maa ngi kontaan ci laaj bi. nit dafay am delluwaay lañu ca dugaloon ba nu yóbbu ko ci saal yi doon dindi tuuma la miim du ragal day dindi tuuma booba dafa am fu nu canaliser woon jël ñu mel ni dañu tëju mel ni ñiy tagg yonente bi xamuñu lu xew léegi nag te mbir mi noonu la ma ñëwoon doon ko weddi di leen wax baat boobu tubaab di wax avoir son public ni ñu nit ñu ngeeg sunu mbooloo mi nu yor nag soxlawuñ ci mbooloo mu bari waaye mboolam qualité la di wan nit ñi tamit di leen décomplexé parce que dañ daan defee ni rek ñun dañuy ñëw tàntal ñu benn tànt ñu taxaw fa quelque doomu aadama nekk fa loolu la ñu xam ba boo waxee ñu woyofal ko daal di diisal leneen ma ñëw nag fekk ci nit ñi di leen wan ni ñu dogoo fi ne loolaa waral ca li firi lii dellu si bi mooy firi sama kàddu ba may door keroog ba ma ne ñëw leen dañuy dem ci bërëb yi ñëpp di dem ak bu ñu fa demee dañuy fay jaaxal na nit ñi ku gàtt xel danaan waaw kii moo bëgg xaalis moom la wuti woon kon boo demee ba nit ñi miin ko kay daa war a continuer ndeke booba dama leen doon wan ni la ngeen doon wax li a koy dindi ba ñu xam ni ñu am pas-pas la ñu seqal jaral na leen ko bu ñu ñëwee ba nit ñépp nag di ko def ñu xam ni tuumay jàngkat yooya dañ na ma ni nag nañ dem ca naanuwaay ba delloo si ko moo tax ma def ko juróom-ñaari at daat ni nag nanu ñëw Njaasaan bi ma koy indi Njaasaan it sama kilifa laa jaayanteel te mooy borom Njaasaan loola ku dégg wax ji ba may def tawasul ci moom dina xam ni kii kat li muy wax kilifaam la ko wan man mi la tàggu woon bis yóbbu ko biir Ndakaaru def ko juróom yu teg ñaar ci at sa barke sëñ bi bis booba laa ñëwaat ren ñaan ci sa barke sampoom te dootu génn Njaasaan fekk maa ngi dund sëñ bi kon yàlla nañ ko def at yu bari waaye dellu si nañu ci naanuwaay bi macha allah El Hadj Cheikh Bou Diop ci wax dëgg yàlla dugg si bu am solo bi nga xam dugg si nga ci ndax alxuraan dafay wax ni wala zikrullahi akbar te gis nañu say wax yëpp zikar la te nit ki mën na cee jànge nit ñi mën na cee jëlit xam-xam wax dëgg yàlla di ci am contentement bu baax a baax ci li nga tontu rek yaakaar naa ni dañuy dellusiwaat foofu tuuti rek ci li nga xamante ni moom nga leeral ci bis bi ndax bis bi lan moo la gën a motiver ba tax ba nga jaaree fi nga jaar yëpp nga ñëwaat dellu si Njaasaan ak ba nga dellu soo Njaasaan ban sentiment nga ci yëg par rapport ak bi mu nekkee ci biti loolu daal bëggoon nañ tuuti ak leeral pour nit ñu gën a xam incha allah. alhamdulilah muy jàngale kilifteef li ngay wane ci zahir moo war a nekk sa baatin ndax man sama kilifa mooy borom Njaasaan ak lépp lu bokk ci moom ci askan ci pas-pas doomi ruuyeeg doomi dereet yi ak lépp luy njaboot yëg-yëg boobu laa am waxoon naa bu yàgg képp ku ma jox cër bu mu la tax a bew neel jazaaka cheikh bu moom rekk laa gëm ci duniyaa yàlla moo dogal li léegi nag lii wane ni sa kilifa mi ngi lay sagal ñun bi nuy dugg ci way yi booba fooguñu ni woon ni fii lay àgg ahankay kilifa boo ko lebalee ni nga toll moom mu fayee la ni mu toll
ban ciy dugg dañ fa topp di ko yalwaan ni ko kër gi kat baaxoowul nu feeñ ci yenn yi mu xam ni nag lii sunu bëgg-bëgg la te njaboot sañ naa ñëw di yalwaan kilifaam ba mu yërëm ko ci dara mu sagal ñu ci sag bu jéggi dayoo lu la koy jox ba nu demee di ko def Dakar fun ko mës a def rek mu fekk ñu fa sagal nu bi dara desul nag lu dul indiwaat ko ci moom bi mu ñëwee Njaasaan mu gën a màgg gën a rëy ya daan am ca Saaliya te pourtant booba ña nga daan tiit ñoom ci Saaliya di wax naan saal yi kat dafay war a mat 2 junniy nit te bii fii li fi daje ëpp na 10 junniy nit wallahi kon jàngale boobu moo lay wan ni sa kilifa moom xoolul sag matadi waaye mi ngi lay wan ni man de boo ma bëggee ñëw dox di ma wut si li nga mënta dox maa lay gàttandu fob la moo tax ma daan wax ni ku nu tingoom nga sut ka la tingoom waaye bul fàtte ni ay tànkam ngay doxe bu la bàyyee nga daanu li coow li bari mooy nanu yëg ni rek ñun ñu ngeeg sunu kilifa bis bu nu ko yëgatul dañuy bàyyi li ñuy def aleykum salaam Cheikh bu ci tontu bu am solo boobu noonu ci am kilifteef wane nga ni nit ki li ngay dund ci biir moom war a dund ci biti te arab yi dañuy wax ne sa biir ak sa biti bu ñu wutee nit kooku mën nañ koo tuddee ku xaw a doon naafeq lay ndur ñu baal ma ci kàddu bi kon sa biteeg sa biir dafa war a méngoo ci lépp li ngay wootee ak ci lépp li ngay dox loolu mooy mën a toon nga doon insaan boo xamante ni jël na yoonu insaanul kaamil sëñ Cheikh suñu deuxième question day tënku ci bis boobu ban bis lay tombeel yàgg nañ koo gis ci bisu mars yi waaye ba xam bii day tombeek ci mars yi waaye bu tombeek ci mars yi ban bis lay tombeel ba xam ne askan gi yëpp nañ ko mën a fekkee xam ni ñëpp nañu mën a bàyyi seen bërëb bu liggéeyukaay ya dinañu am jot pour mën a fekk ci bis boobu noonu di li nga xamante ni moom ngay waajal fa tabarakallahu bis bi mi ngi war a doon le 5 mars le 5 mars incha allah moom lay doon ci édition 2022 le 5 mars kon ñëwati na bële passé ñu indi ko woon mi ngi nekkoon le 7 mars ku ne xam na sekkeri juróom-ñaar yàlla dogalit ñu ñëwaat ba tey ci sekkeri juróom mën nañ fee nekk di wax juróom fii ba suba waaye rek waxuma la juróomi julli ak waxuma juróomi ponk yaak ya ca topp waaye doomam yi toog ci xilaafaam juróom lanu borom Njaasaan yàlla nañ ko yàlla fayal moom ci loo ko xool rek gis ko ci faaxidu shay la yooti nit mënta maye lu mu amul léegi nag te moom mii nga xam ni moom la ñu yalwande am na lu mu joxe looloo tax bisam yi bu nu ko dëgmalee duñ ci xool sunu bopp ci sunu doye di waaye dañ ko ciy xool gis nga ba may door loolu laa ko waxoon ndax xam naa mooy kan moo tax ma teel a dégager sama responsabilité ba nu xam ni Cheikh bu daraam nekku fa lépp da ko delloo ci kilifaam ndongo ngi boof di laa ko wax ànd ak rafle xiif ak mag ubbil ko magasin yi ci bu la neexee sëñ bi kon moom lay neex ñi topp ci man ni ko bul ko xoole ni mu mel xoole ko yow ni nga mel moom daa tilim te yaay fóot raxas ko fat ko sëñ bi diggante baa ngi ci ñun day matu ñun day setunu waaye ku mat la nuy wooteel ku set la nuy wooteel nanu raxas te mat la insha allah jërëjëf Alaaji Cheikh bu ba tey rek ci li nga wax noonu nga ni fat na la yaakaar nañu ba mu la fatee raxas na la ndax arab yi dañuy wax ni man yanqadul ahda li ajli dahabi wal maali la yantasir abadan kon yaakaar nañ te yoon wi nga nekk dafa fees dell ak i xaalis yoo xamante ne mën nañ la koo proposé fees na dell it ak wurus yoo xamante ne mën nañ la koo proposé ngir nga jaay sa ngor kon ngor googu saa bu ko nit daggee ngir loolu rek yaakaar naa ne doo tuuf ëllëg te yaakaar naa ne ngor googu mi ngi ci yow ba léegi yal na la ci yàlla saxal te yaakaar naa ni it fi nga teg sa tànk it foofu la te doo ko mos a rëccu it xanaa programme bi ci lan nga ko tënk ak nan la war a mun a demee ndax yaakaar naa ni nit ñi ñu ngi koy xaar buñ ci mënee xuusal tuuti rek incha allah. alhamdulilah yëg-yëgu na mu daan demee ca bi ma ko tàggoo ndax it nag nit du war damira ba ma koy door lépp daa delluwaat ci moom dama ni woon parrain ba de du changer marraine bi du changer parrain bi mooy kan Cheikh Seydil Hadji Mamboul Hadj Mouhamad wuldu Cheikh Abou Mouhamad wuldu Cheikh Al Bun Ama rahmatullahi alayhi
yàlla na nu yàlla taas ci barkeem yàlla na ko yàlla teeru ci àjjanaam yu kawee lu ko waral am na lay way juram waaj Muhammad moom mooy sëriñu maam bi jur sama yaay mani marraine ba mooy bàjjen Lalla bintu Cheikh Abdourahmane bu yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér allahumma amiin lu ko waral way juram mu tedd wa Cheikh Abdourahmane moom mooy sëriñu maam bi jur sama baay ñaar yooyu moo tax may def parrain ak marraine yàlla dogal bi nga xamante ni indi nañu ko Njaasaan may xool ci mag ñi seen ànd ak seen kóllëre at mu njëkk ma baay bu ak sëriñ Saaliwu yal na yàlla yokk seen leer ñoom la ñu tànnoon pour ñaanal leen ci di leen ci fàttaliku ren ji incha allah bi mu ñëwee dañuy fàttaliku Muhyiddin Ahmad Bachir ci taxawaayam ci kër gi ak sama baay ba sëriñ Mam bu Cheybani ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk waxuma la ñu nekk ñu ko mérité waaye mu am lu ma seq ak yow personnellement nga jàppale ma ci lii ma nekk ñu seq ko kon nag wax dëgg yàlla kóllëre gannaaw lay féete mu amaat beneen aspect muy tukkib Maam Alaaji bi nga xamante ni jóge woon na ko Njaasaan dem Tindoodi ci kër sëñ Cheikh Alioune sëñ Alioune Mbàkke ko jur sëriñ Alioune Mbàkke Cheikh Modou Moustapha ko jur di tawu sëriñ Touba waaye yamu ca tukki boobu mu continuer dem ba Kër Ngànna fekk Cheikh Sidi Muxtaar seen daje boobu bu historique boobu la bëgg ñu fàttali ko ci rafetal muy mbokkam nag ndax sëriñ Baara mi jur sëriñ Cheikh Sidi Muxtaar ak Cheikh Modou Moustapha mu sëriñ Touba ñoo bokk ndey ak baay ñooña it ñoom ak Haj Mouhamad mii di way juru alhaji Mambu ñoo bokk menn maam wëlbatikuwaat ñook alhaji Mambu ñoo bokk menn maam kon kooku mbokk kese la beneen bi ma jël invité d'honneur ren invité d'honneur di doon sama xarit sama mag di sëriñ Xaadim Lo Gaydel borom Ndaam beneen bi ma jël royuwaay ci def te yàlla tax muy sëriñ Abdou Kunta Fall ak jumaa yi Njaasaan bu ci nekk jàngale la te kenn ku ci nekk ak li ma seq ak yow macha allah yii daal mooy thème bi lii mooy bis bi waaw leer na nañ macha allah ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy déglu waaye wax tuuti rek ci ngan gi nga xam ngan gi nga wax ni maam Alaaji demoon na ci ak Cheikh Sidi Muxtaar seeti woon ko yaakaar naa ni yàlla dogaloon nañu ñi ngi xaw a nekk tout tànk dëgg yàlla xale du fàtte ñu bokkoon nañ ci ñi ko gunge woon wax dëgg yàlla mu nekkoon ngan moo xam nganeel lislaam te yaakaar ni jugee Njaasaan dem Tuuba fekk ci sa nawle waaye fekk ko xam ne sa mbokk la te mbokk li ci yàlla wax ñëpp xam nañ ko duñ fi nekk di bayal yaakaar naa ne ñëpp xam nañ ko kon loolu noonu bu dee lu am la te ñi nga jël bis boo xamante ni da ngay ci darajaal ñoom ñaar wax dëgg yàlla kat yeyoon nañ ko ak lan moo la gën a inspiré tax nga def ko ndax yaakaar naa ni wax nga ko sànq amoon na diggante Sëriñ Saliou ak moom Alaaji amoon na diggante Sëriñ Saliou ak Cheikh Mouhamed waaye tey nga ñëw jël diggante Maam Alaaji ak Cheikh Sidi Muxtaar lan moo la gën a inspiré bu def loolu xam ni jamono day dox xam ni doom day am sët day am diggante Sëriñ Saaliwu ak baay bu gis nga ba ma koy dundal ndax kenn ku ci nekk doomi Sëriñ Tuuba Xaadimul Rasuul ak doomi Cheikh bu Mohamed Kunta borom Njaasaan léegi bii di sëtu Sëriñ Tuuba Xaadimul Rasuul ak sëtu Cheikh bu Mohamed Kunta borom Njaasaan beneen bi mu am ay alaqaat yu ma seq ak ay nit yu ma koy fàttali ku ci mel ni sama xarit Cheikh Mbàkke Kebe nga xam ni lu bari man ak moom dañ ciy waxtaan yépp it mu ciy seede beneen bi muy jàngale nan la ñuy toppee sa kilifa ndekete kilifa boo koy topp na sa zahir doon sa baatin ci kaw xol bu joxewu ci loo doo desal dara da nga koy jël rek jox ko sa bopp dafa am lu ma daloon ci ngan googu mu marqué ma dañu jógee ñu dem Kër Ngànna bi nit ñi di dugg te bis bi def naa ci ñaar benn bi mooy bi ñu demee Tindoodi dañu àgg ba foofa bis boobu fekk jàpp naa ay jàng ci sa kilifa lu mu lay may ci boppam Chérif Maam As Aydara moo doon def ay jàng ñu dem ajjuma ba fanaan jàng yi war a doon samedi ma xam ni jàpp naa ko
ci li la sa kilifa di may ci boppam ma ñëw ni maam Alaaji man kat jàppoon naa ay jàng Dakar te su fekkente ni demuma ca dina sooxe ma la doon ñaan soo ma mayee ndigal ma dem def ko ñëwaat mu ni ma di nga sonn de waaye nag demal nga def ko ndax nit du tas yaakaar daal di may ñaanal Bekkaay Jóob moo ma jox otoom jaaji moo ma yóbbu ma dem Dakar def ko ñëwaat Tindodi ñu def loola bët set ñu topp bi ñu jàngee Tindodi ba pare ñu dem Kër Ngànna bi ñu demee Kër Ngànna bi ñuy dugg di seet Cheikh Sidi Muxtaar mu xat ba nu tëj bunt bi amoon na buuxante man ma daan ni sama pas-pas ci sama kilifa de dinaa ko natt tey parce que man duma buuxante jóge fa dànd mbooloo ma lu war a mat benn 500 mètres wala benn kilomètre toog fële jékki-jékki rek dégg benn baat bu ni ana ku ñu naan Cheikh bu Diop ñu koy jottali ba mu agsi ci man ma daal di ñëw lan lañ may doyee ñu ni ma wuyul sëriñ bi ñu tijji bunt bi ma ñëw ñu may xajal par kenn ba ma agsi maam Alaaji nuyu ko fóon loxoom bu tedd ba mu ni Cheikh Sidi Muxtaar kii sama sët la moo yor wàllu tagg yonent bi ci kër ga nañ ko bokk ñaanal ñoom ñaar ñu jël seen loxo yi tegandoo ko ci sama bopp bi kon dogu googu ma waxoon ci suma xol mu feeñ fa loolu lu ma marqué la fa tabaarakallah macha allah am na solo loo xamante ni mbiru histoire la loo xamante ni chaque jour day répété wu nit du ko fàtte ndax xew-xew yi sa xew ci biir ba tey suñu Cheikh bu ñu la doon laaj beneen question bi ba tey ñuy fàttali nit ñi ñu ngi ci guddi àjjuma bi nga xamante ni daa spécialisé wu ci li nga xamante ni mooy 5 mars bi ñu jubbal àdduna yépp di ko waajal waaye tamit ci axas ci usratul kuntiyal xaadiriya di gën koo waajal muy amee fii ci Njaasaan bi passé gisoon nañu nga génn ci lu doy waar muy tawassul boo xamante ni ku gis xam ne li tawassul la ndax ñun lu ñuy dégg li ñuy gis tawassul ci wayu Sénégal fii bariwul man xam naa sama déglu way moo bariwul waaye maa ngi koy doog a gis man maa ngi koy doog a déglu mu doon loo xamante ni nag lu am la lu nangu la lu ñaan nga nangu la tawassul boo ko defee ci ku war nga defee ko nu waree di nga am li nga bëgg moo tax it alhamdulilah ci bis ba ku teew ci bis ba xam nga ni lii tawassul ba nangu na ci nit ña ci réussite bu mu am macha allah jaar na yoon ñu lay laaj ci gàttal ba xam am na loo ñuy benn moo xamante ni loo ñuy waajalal ci bis ba ci way ci kaset wala ci dara loo xamante ni di ñu ko waajal ba bis ba bi ñuy ñëwee kuy ñëw di nga am loo yóbbal xam ne lii la Cheikh bu Diop waajaloon jox la sa sëriñ nga yóbbaale ko wala sa yóbbal waaw xam nga ñun yàlla daf ñoo nattoo ci nose way bu ci nekk rek damay bëgg lu may def rek ma wutal ko cëslaay bu fekkee sunu borom may nañu ko ndax programme bi fii ak le 5 mars dafa dugganteeg sama programme amu ci benn ni ngeen ko xamee sama calendrier nooy noppaloo waaye maa ngi am yéene def ci album lëmm problème bi nag mooy dootuma jaay cassette dama ko dogu dama àgg ci foo xam ni daal yëg-yëg bi ma am mooy wax dëgg yàlla lii génn ci sama dënn nañ ko def wahfun lillah ci yëg-yëg yooyu daal dinaa ci dem insha allah waaw wala yëg-yëg bi su ma nee wax fu lay doon la ma génne maa ngi koy jaay ñi fi nekkul te nekk barsàq waaw ci ni ma ko mën a waxee pour nit comprendre ko bu fekkee lu ma génneti ci sama turandoo la wecci ko nit tuuti na ci man dama naan ko sa yëfa ngoog lu la neex def ci bu dee keneen noonu te yëg ngeen ni damay ñoom dañ koy xam xale yi dañ may xam ci noonu may yeexee ci génne ak dem studio mais bu ñëwee ba sonal ma rek il faut ma bàyyi ko nag génne ko su ko defee nit ñi mën koo jariñoo comme foofu nga koy mën a tax mu nit ñi di ci mën a jànge loolu dinaa ko jéem dinaa góorgóorlu daal ba kenn fi mu toll nii benn sama papa Bachir defaloon naa ko marsiya gis nañu ko sëñ maam bu Cheyba ni sama baay bi defal naa ko marsiya mais jàpp ma ci benn baat loolu sama nattu la lu ma jàpp rek lu ma bind dama koy fàtte
yooyu nag ak yeneen yi ak yi nga xam te ni bind naa leen te xawma ma tam ndax man noonu lay binde du kaye Ahmadou mi moo may dimbali bu ma rombee fëy bu nekk fii ma bind fa sànni demaat feneen sànni bu ñuy kii dajaloo moom mooy kii pour dajale ko ma mën ko ndax su dee ñëw noonu la way moo mel noonu su fekkee dafa ànd ak sa tabia wax dëgg yàlla noonu lay mel bu ñëw day sotteeku boo ko bëggee forcer nag du ñëw mais su ma bëggee daal insha allahu rabbi te mu ànd ak dogal bëgg naa balaa la 5 ma ñëw sëriñ Abdou mii ma wax sëriñ Abdou Fall mii ci li mu def ci jumaa yu Njaasaan loolu li koy immortaliser mooy way comme yàlla may na ma nose ko wax naa ko ci li ma ci jàppoon bokk na ci dama ni ko ginnaaw bi mu taxaweele jumaa ji waxoon naa ci ñetti baat su ma ko fàttewul dama ni ko woon yaa jara way yaa jara kañ yaa jara dóoral tabala jarama Abdou Kunta Fall sigil nga mag ñi wàcc nga ñépp di wax nga jóg di jëf te faale woo ku wax sa jëf moo tax ma aalu wax sa jëf jëf dootu rëy baraw sa jëf bana lillaahi masjidan fàtte naa yi ci des waaye daal bind naa ko wax ko waaw ci yoon wi nga xamante ni jaar na ci ba nga xamante ni dinañu xam ni kii nag moo jëfaloon dëkk bi lu jafe su ko defee yow loolu comme ci sa wàllu way la nga defee ko ci way macha allah ndax way buy ñëw ci tabia defe naa lool def naa wul Ahmad Yuur moo ko wax mu ni ash'uru bi tabi nahdun wa bil arudi urudu su ko defee nag nose googu ñun noonu la ñuy def pour immortaliser ñi li nga xamante ni mooy jëfu nit boo xamante ni dafay sax macha allah loolu daal nañ ci jéem insha allah mooy programme bi nu na yàlla nañ ci àgg ba mën ko def ci band insha allah macha allah alaaji Cheikh bu xanaa di amaat contentement ak mbégte bu baax a baax ndax yaakaar naa lu amul seede rek dafa baaxul xanaa damay dellu si tuuti rek seede li nga xamante moom nga doon wax sànq muy ca Tindooli ak ca Kër Ngànna ndax ñun dañ koo fekkee est-ce que est-ce que wallahi al azim est-ce que est-ce que bari na ci murid yoo xamante ni ñoo bokk ñu lu tund gi ñu ci bàyyi keroog lañ doon gis seen muxtaar wallaahi te dañ koo sant ma alaaji wallaahi kon loolu histoire la wallaahi yàlla xam ne dañ koy seede te histoire noonu lay demee te it di tamit kontaan ci sa dëggu ndax arab dañuy wax ni xif ma al xaqi mahma kana thama naam ñu ne lan moo tax ñu ne allahu akbar aw li bil insan kon loolu ci la nga nekk est-ce que yàlla bu la dimbale sax est-ce que saa boo taxawee ci loolu dimbale kon bi day lay dimbale amul werante subhanahu wa taala amul werante wallaahi wallaahi kon amaat contentement ak mbégte bokkaat ak yow plateau wax dëgg yàlla wallaahi ndax dong moo fi bàllee waaye di indi question boo xamante ni dañ koy jubale ci sa diggante ak sa wayjur alaaji Cheikh Papa Diop ci lim daan def tagg yonent bi ba nga donn ko ci daan na fekkee say bis waaye yaakaar naa ne ñaari at yi yàlla def na mi ngi bari dàq yàlla na ko yàlla yërëm te leeral ba meelam amiin ban yëg-yëg nga am ci diggante bi mu ko daan fekkee mu lay gunge ak bi mu fi nekk différence bi alhamdulillah ñu ngi ciy sant sunu borom dinañ ci am tuuti yëg-yëgu wéet waaye du doon wéet ndax moonu ca nàmpatal yaram dafa doy waar bokkoon na ci mu ni ma Cheikh bu yar comportement la du dóore ki yare ni mu mel rekk noona mooy yar daan la préparer ci yu bari dafa daan bokk ci waxam waxtaan li mu daan waxtaanee dee dafa bari bu nu toogaan di wax bu ñuy wax ba yàgg ñu ne ko papa bàyyi li ngay wax mu daan ni lu mënta ñàkk la nag te xam ngeen ni moom ñu na ànd waaye su mënta ñàkk nag da ngay ñaan li nga bëgg yàlla naa ko defee ci sama néeg bi moo ko daan wax te noonu la demee it ndax dafa gëmoon boroomam di jàngale lu bare bari ci ngëm man boo ma doon laaj lan moo la gën a yéem ci moom mooy gëm gi mu gëm yàlla ak wóolu gi mu ko wóolu ndëgër laay boobu moom moo tax bu nu demee bay weetuñu day mel ni mi ngi ci suñu wet yenn saay ma seqi tànk pour nangam
mu mel ni maa ngi dégg baatam waxin la pour nit ki mën ko dégg nit ki bu la tàmmee di yar bu fekkee da ngaa jublu lu mu la daan aaye day mel ni mi ngi taxaw di wax ak yow bu fekkee da ngaa nekk ci bis boo xamante ni daf la daan encouragé yi day mel ni mi ngi taxaw boo naree yaafus sax da nga naan baatam ngi mel ni loo dégg mu lay soññ su ko defee taxawaay boobu daal mooy ni mu ñu forcé te ci li mu ñu nàmpatal na ngeen ràññee daf naan ñu na ngeen ràññee gi mooy na ngeen xam ni yàlla rek ay yàlla na ngeen xam ni yonent yàlla Muhammad moo gën ci nit ñi na ngeen fonk seen wayjur waaye na ngeen fonk seen sëriñ sama papa lii moom mooy kàddu macha allah dëgër googu daf ñu ko yar ba pare nattuñu ci bul fàtte dafa génn àddina tey suba di anniversaire u Baye Bou maa ko way ba bët set dafa génn àddina tey maa ngi doon jàngal ñoo xamante ni ñu ngi dëkk Thiès ca samedi ja dañoo tiit te association bu mag la maa ngi ciy nuyu Adama Ndiaye de passage association waa Jaxaw ni mu toll lu ma laa wax nan la jom ful la ngor waaye keroog ñoom dañoo tiit bi ñu ma woowee di wax man leen dinaa ñëw ñu jaaxle ba tey keroog bi nu ma gisee ak na ma jàngee c'est parce que moo ñu ci yar mu ni loo jàpp waxante ko ay gor su jàmm rek dee am na nga dem def ko noonu nag la may gunge moo tax wéetaayam ci man wéetaay bu dul tudd wéetaay la ndax baat ba mu daan waxeek man mu ngi sax ci sama xol maa ngi ko gravé ci sama mémoire ba moo may gunge pour jox ma force noonu lay dundee macha allah yal nañu ko yàlla fayal te yërëm ko xare ko àjjana sunu baay ju baax boobu Cheikh Papa Diop di jaalewaale tamit sunu wayjur ba tey laa koy tuddee muy Cheikh Papa Diallo mi fi Ablaye Diallo mu fi jóge fan yi na ko yàlla yërëm te xare ko àjjana mu doonoon koo xam te ne exemple la ba nga tuddee Cheikh Papa Diop dama koy faral di wax ñi may àndal dafa bokk ci ñaar ñoo xamante ni dañ maa marqué te ba may gën a doon xale ba léegi génn nañu àdduna nu doomu kunta tuuti tuuti dañ koy jox cëram du doomu kunta tuuti dañ koy jox cëram Cheikh Ablaye Diallo Papa Ablaye Diallo musuma ñëw néegam te wàccul toog ci suuf ci kaw lal bi lay teg Cheikh Papa Diop fu ñu mës a tesee ak noo tuuti tuuti noo toll ñaar loxo la lay jox dara lay màggal yal nañ ko yàlla fayal te xare ko àjjana te li nga xamante ni wax nga ko ni moom la doon yaree njabootam yal na yàlla gën a saxal njabootam ci loolu ndax yar googu gis feeñ na bu baax a baax ci njabootam bu baax a baax a baax yow tamit nga ñëw teg ci sa tànk di ko dundal sam papa dama woo ne ma nii benn anniversaire maam Cheikh bi mu jàllee mu ne ma di dafa am loo xamante ni Cheikh Papa Diop da ko doon jëflanteeg man musuma la koo wax waaye tey Cheikh bu Diop ñoo na jaar fa ak man chaque ñaanu Cheikh sëñ Sidi Yaxya bu doon jub si day ñëw ziar si ma am fu mu jaaranteeg man bañ ko tuddee léegi fàtte woon naa ko léegi la ñëw sama xel ma ne naa ko wax rek mu jàll yal na la yàlla gën a fay gën a dëgëral sa taxawaay ci ni ngay def sa wayjur bu baax ba fu mu tegoon tànkam yaa ngi ca yoon nag dafa mitti yal na la gën a yàlla gën a dimbali ak sa barke turandoo mu am sama question boo xamante ne sax xaw nga ko tontu moo bind ko lu yàgg ndax wax bindkat yi dañ naan kii nga xamante ni mooy waykat dafa bokk ci ñu gën a sonn ndax day toog par exemple mu am lu ko mitti loo xamante ni ci biiram la ci fameem la ci këram la wala boog ci yaramam la tombul mu war a am fu mu dem am ñu mu war a bégal te moom mi nga am mitit nan lay dundee loolu mu doon sama question yoo xamante ni bindoon naa ko nga tontu ko ci li nga xamante ni moom moo la dal sa génn àdduna sa wayjur bu baax boobu noonu ma lay delluwaat question bi rek macha allah may sara tuuti ci ki nga tudd sama papa Ablaye Diallo yàlla na ko yàlla yërëm allahumma amin yàlla na dajeek sëriñam ba Cheikh Sidi Yaxya ndax dañoo yàgg nag diggante kër Omar kër Issa ba Latmengue parcours la boo xam ni ci moom ak ci maam Assa Diallo ndeysaan ba ni mu agsee toujours ci rafetal moo tax sa maam sàmm kóllëre googu moom mënul tabax dara te neewul ana Ablaye Diallo ba kër gii di kër sam papa da ko mooy téye nañ ko lu yàgg mu daan ni fekk mu jàpp mu daan ni moo koy tracé kër gu bees fii ngay gis ni moom moo ko tracé loolu noonu laa jàpp loolu laa xam gis nga mag ñi bu ñu la yaree ci loolu moo lay forger maanaam moom bâtiment pour bu ci Cheikh Ablaye Diallo tegul loxoom pour moom bâtiment bi baaxul te loola mooy la ñu kóllërante woon ca Saalum ca kanamu Cheikh Sidi Yaxya kon loolu moom mooy kóllëre beneen bi mooy sa question noonu muy amee ay mettit yu lay bett ci dogalu sunu borom
noonu ngay amee ay mettiti biir te doo ko mën a baax. damay feebar ñii da leen di wóor am na bis bu ma fi jógee di jàngi dañoo dem ñoom bi nu seen guddi gi yëpp dañ ko woote ndax da leen di jaaxal yenn saa yi ma woy ba ñu ni kii toog na da lay jaaxal mais su continuer ba ca kanam li la feebar moo lay faj waaw dinaa fi jóge ku ma ni suma waa kër Cheikh Boum yi ay jàng la jëm jóge naa fi boo xamante ni sax daanaka dama làqatu ndax li koy waral mooy man bëgguma engagement wax kàddu ba pare kàddu bi taxu maanaam noonu may gaañee ndax yàlla rek a mën waaye dinaa def sama kéemtalaay kàttan noonu ñu ne préparé ñu ne Cheikh Bou la ñuy xaar Cheikh Bou la ñuy xaar ñu dem ba bis ba ak lu la mën a dal yàlla nay doon jàmm nga pour man tas seen yaakaar la léegi nag dinaa ñëw ba ñu xool ma bu ma jéemee mënuma nag ñu xam ni mënuma ndeysaan am na ci jàng yu ma doon jàng somon ma ñëw wéruma ma toog ci chaise waaye jàng yi bi ñu kiyee dañoo wootante waxtaan daal ni nee leen ko jéggal nañ ko na bàyyi waaye jàng yooyu laa gën a jàng dama woy ba mujj jóg taxaw parce que duma xam lan la loola nag yéege naa ci ni bu ñuy wax way ma ni leen du way dama dem daal ba sama kilifa dimbali ma gis nga lii nuy def nii balaa ko kenn xam rek mooy kenn jéemoon ko di ko essayer fi mu toll ni rus naa bu nit ñi wax seen calendrier yooyu ma ciy jaaraat ñun fi nuy jaar loolu rus naa ko ndax daf may wóor ni lii nii yow mission ci nga nekk mission boobu nga nekk nag ki nga xamante ni moom nga làqoo turam moo la ciy sagal pour nga àttan ko mooy baat boobu may wax rek ku ñu tingoom nga sut ka la tingoom waaye bul fàtte ne ay tànkam ngay doxee bu la bàyyee nga daanu dinañ nekk sama oto du ma mën a wax du ma mën a wax du ma mën a jóg diggante bi may teg sama tànk di dem ci tànt bi kuñ ni la kii dina way ñëpp ay xoolante ak su ma yëkkatee micro bi ñoom ñii di tëgg ci tabale yi ñooy njëkk a gëmm dañu naan lii du àgg mais noonu laa koy jàng kon nag kon am na ndimbal bu ci nekk ñuy ñaan nag fu ñu mën a dem daal yàlla na fekk sunu cofeel ci sunu kilifa ma nga fa fekk mi ngi fa rek ñun lu ne mën nañ koo sonk macha allah waaw dëgg ni am na dëgg la ndimbal moo ci nekk te ndimbal loolu li ko wax mooy ci sama gis-gis man ak sama xalaat bu gàtt mooy sa ngëm ndax ba tey arab yi dañuy wax ni nit ki du egg ci ngëm yàlla wala du egg ci ngëm muy mbir mu munti doon lu dul dafa xeex ak bakkanam ak saytaane yi nga xamante ni mooy ñoddi bakkan woowu kon yaakaar naa ne loolu nga taxaw jàmmaar loolu ñu nekk ñaari mbër yu am doole yàlla dala cee dimbali nga daan leen yàlla dafa la cet ci loola xëy na loolu moo tax loo song lu mu metti metti rek alaaji da nga koy daan kon jàngat boobu lañ am ci loola waaye ci question bi ba tey mooy bis bi bu ñëwee insha allahu rabbi ba li ci war a jaar yépp jaar ci ca fajar ga am nga looy def muy demaat ziyaara ci borom Ndiassane la moo tax tey jii nii yow way nga ba pare nit ñi bégal nga leen nga waroon a dem dellu sa kër noppalu mais nga ne da nga dem ziyaara ji borom Ndiassane alhamdulilah borom yëf yi la ñuy delloo yëfam bu ma jéemoon tey jii mu dem ba jeex nit ñi dem ma topp rek xumbaay bi ñu daal ni pare na nag nga pare rek dem sa kër ñëw di wane ni da nga sonn la su boobaa lay mel ni nag manqué na ci man fekk ziyaarawu ma du ma féex kooku moom man tayuma ko nit bari na lu nit di kii nii mais man tayuma ko ci man lépp fi mu toll nii bu ma jógoon di dem moo xam ay jàng la wala dara ñu ni bis bii man ziyaaruma sama turando gëw ma ni dinaa jàng-jàng lu ma tayul la maanaam lu ànd ak man la xam nga nit dina def benn affaire ba miin ko xëy na mu bokk ci moom noonu la mel ci man fi mu toll nii lu ci nekk dafa am parce que boobu moo ma gën a ñor gis nga ziar bi ma koy ziar avant bi ma koy ziar après moom moo ma gën a parce que bu boobaa maam def naa li ma doon def ba pare gannaaw ba ma santee yàlla julli ci yoon ci yàlla Muhammad ni ma ko digalee daal ni ko gërëm samay waajur maa ngi yeesal sama pas-pas ak sama cofeel ak sama jaayanteeg yow te duma la war mukk kooku moom mooy ziyaara njukkal bi ngay gis macha allah yàlla nañ ci yàlla gën a xiir fépp moom daal na ngeen ma ñaanal fekk sama xel a ngi nekk ak man parce que loolu sécurité la loolu yàlla naa koy def
fekk maa ngi koy def daal maa ngi ñeme li may def bu fekkente ni toog naa benn yoon bu ma ko deful yëgal ni maa ngi ragal li may def te bu boobaa maa ngi dellu ginnaaw maa ngi découragé pas-pas bi daal mooy lii fekk yaa ngi koy am parce que li manqué ci yow moom yàlla mën naa dogal mu mottali ko ku yàlla teral la ku yàlla teral la parce que di nga natt mbir ba yàgg doo xam foo koy natt kilifa la ni ñépp nekkee kilifa waaye kenn xamul fu ko boroomam jaarale yàlla nañ ko yàlla fayal yàlla nañ ko yàlla fayal moom Cheikh bu Mouhamed Kounta daal ñuy taas ci barkeem nangu suñuy ziar dafa mel ni ñi seetaan namm nañu baatu Cheikh bu Diop ci way wala ci lépp waaye jaaree foofu dafa mel ni Cheikh bu say bis wax nga ko sànq dafay tombeek bi loo xamante ni lu symboliser ci famille bi ci Kounta ci ñett ga am na lu mu doon tekki waaye tamit juróom-ñaar yi am na lu mu doon tekki juróom bi tamit am na lu muy tekki ci loo xamante ni du ma wax ni tombe kese la waaye ak par am na ci par googu yàlla na gën a law mu gën laa taf ci boppam gën laa féetale boppam di la bàyyi ak nga bégal ñi nga xamante ne ñoo lay déglu ci zikrullahi waaye tamit ci nu mu la neexee rek fu mu la neexee rek ndax ñoom loo def neex na leen wa bada lil wujudi minka karimun min karimin abawul kuramaaw nasabun taxsibul ula bi ulawnan wayot nen xaladatha nujum wal jawzaaw habaza iqdu sudadin wa faqarin anta fi yatimatul asmaaw wa muhayyan ka shamshi minka mudiun asfarat anqu laylatul gharraaw laylatu mawlidi alladi kaana li diinin sururun bi yawmi wasdiyaaw wa taalat bushra alqawaatifi an qatnan wa yonnan ولد المصطفى وقاق الهناء وتدا إيوان كسرى ولولا آيات منك ما تدا البناء وخدا كل بيت نار وفي كربة من أمودها وبلاء يا سيدي ساداتي جئتك قاصدا أرجو رداك واختمي بهماك والله يا خير الخلائق إن لي قلبا مشوقا لا يروم سواك njol Makka moo di ibnu Abdullahi borom junjum ya cey Rasulullahi Abu Hubay ba doomi Abdul Muttalib noobal baraw na góor ñi kenn dootu ko dab wa ummuhu ndeyam ju baax ja Amina Sëriñ Muhammad nee na moo gën ci doomi laaj àddina ak yu laaxira Seydina Muhammad moo gën ci doomi jéeg ji kon bintu wax bin na lambi jeeg ji kuy wutaraw ëllëg bisub yawmal qiyaam julil ci moom mooy rammu kulli yëppi jaam kii mooy maami sama sang sama turandoo sama sëriñ borom Njaasaan ndongo ngi boof di yalwaan ànd ak rafle xiifaak mar ubbil ko magasin yi ci bul ak neexe sëñ be bul ko xoole ni mu mel yéege ko ngir ni nga mel moom daa tilim te yaay fóot raxas ko fat ko sëñ be man mi la tàggu woon bis yóbbu ko biir Ndakaaro def ko juróom yu teg ñaar ci at sa barke sëñ be bis booba laa ñëwaat ren ñaan ci sa barke sampoom te dootu génn Njaasaan fekk maa ngi dundu sëñ be nagam ni man li may ñaan nangu na ndax misaal ma
ngor si ma gis mu yeewoo mooy ki ma tudde sëñ Bey 4 heures du matin ci la jóg fekk na man ma lay woo ngegenaayu nag sama kaw wan ma ni moo di sëñ Bey lii dootul neen yàlla la may bu naa maag bekaay laay laay lala sekere bi mu def ci man du ngeen ni loolu waaru leen ku mu waar na fi tasu tanaa ko cheikh bu wàcci nga fu ma romb ñëng ma naan waykatu cheikh bu mbaa nga ne foo ko fekk moom danaan donay bu naa ma wàcci nga yàlla nañ ko yàlla fayal. macha allah alaaji Cheikh bu ci zikar bu am solo boobu nga bégalee soppe yi nga xamante ne seetaan am na solo te yàlla na yàgg di am solo bu baax a baax waaye mu benn question rek boo xamante ni mi ngi woon sama xel sànq te xam naa ni waroon na bokk ci question yi ñu waroon a njëkk a dugal te tudd nga ko sa biir wax sànq pourquoi moom nga pare ne ko bis bi. waaw moom du parrain invité d'honneur sama xarit la di nit ku tedd lii moom yëgagu ko xam naa wana ma baal su ko gisee ci télé bi man dama gëm kóllëre moom mu tedd moomu moo ma xelaloon lii moo tax ma ni yëgagu ko ndax dafay organiser mu daal ni maa ngi kontaan ci pas-pas boobu nga am waaye dee ci boole at mu jot nga am invité d'honneur léegi moom xamagul ni moom lay def invité d'honneur ndax xalaat bi li mu jóge ci moom ma ni ko dinaa ko def ma ni waaw kii ma ko digal naa ko njëkke ci moom wallaahi moo tax loo borom ndaam maa ngi jéggalu ndax loolu moom waxtaanuñ ci waxtaan naa ko lépp programme bi mu rafetlu ko mais lii ma wax nii à travers Ndiassane TV ak guddi ajjuma wallahi maa ngi nii xalaat ko moom ci boppam waxaguma ko lii waaye yëg nii rek moom mi nga xamante ni lu baax lu mu xam ak lu mu am yéene na ma ko kenn xamul ba ma ko xamee léegi yàlla xam na ko mënumaa wax li may seq ak Sëriñ Xaadim te kat ku tedd ku xàmmee lan mooy pas-pas ku xàmmee li ma gën a defal ci àddina li ma ci gën a neex mooy fonk gi mu fonk sama kilifa wallaahi aka tedd aka xam lan mooy kilifteef te waxoon naa ko faxidu shay laa yooti nit mënta joxe lu mu amul moo tax gis nga ma wax fa ma jaar ak moom bi may xamanteeg moom 18 juin la woon 18 juin 2013 la ñu xamante woon moo tax ma ni 18 juin laa demoon Bagdad ca tàkkusaanul Maamur ma santuloo tey ndongo borom ndam ba tàkkusaan ga tas may waaj bëgg a ñibbi Njaasaan ndigal la ñëw te moo di fanaan ak borom ndam ci la ñu xamante booba ba tey lu ma ne mi ngi ci kon nag yal na yàlla guddal fanam kon nag maa ngi wax ni moom mooy nekk invité d'honneur bi di baamuwaat ni ñi may rendre hommage mooy Mouhidine Ahmed Bachir ak Serigne Mambou Cheybani di feddaliwaat tukki bu rëy ba ci diggante Cheikh Seydil Hadji Mambou bi muy demee tindoo di ci Serigne Cheikh Alioune dem kër Ngànna ca mbokkam ma Cheikh Sidi Mokhtar mu Cheikh Mouhamadul Amin Baara waaye di def royuwaay ci def te yàlla tax muy Serigne Abdou Kounta Fall ci taxawaayam ci jumaa yi Njaasaan loola nag di ci woo ñëpp seede yi loolu nag mooy Cheikh Mbacke Kebe suma xarit fa tabarakallahu maa ngi koy nuyu di nuyu soxna Ummu bintu Cheikh bu Mouhamad Baybu ak soxna Awa Kebe mi soxna Cheikh Mbacke waaye Serigne Abdoulaye Tage mi nga xamante ni su ma koy xam Cheikh moo tax te sunu diggante rafet lool maa ngi ci woo suma xarit yooyu di ci woo képp koo xamante ni yaa ngi déglu à travers Ndiassane TV di ci woo suma xarit monsieur Alioune Sall
nga xamante ni suma xarit la waaye xaritu sëriñ Abdou Kunta Fall la di ci woo Pape Fall mi nga xamante ni mooy taawu Alaaji Njoogu Fall di ci woo xariti Cheikh bu Diop yëpp waa diaspora waaye nag woote spécial boo xam ni waa AFCBD ñoo ko moom les amis fidèles de Cheikh bu Diop nga xam ni ku ma gis na ma ak ñoom ci seen taxawaay ci turu seen présidente soxna Walimata Fofana boo ca jógee waa jamaatul islamiyatul mutamassikatu bi tariqatil qadriya wa tastadiu bi anwaari xalifati Cheikh Abi Mouhammad di leen woo waa jamaa bi di woo soppe yëpp di woo mbokk taalibe yëpp di woo mbokk jullit yëpp ni leen bis baa ngoog rawatina nag njaasaan gi ma dëkk njaasaan gi fii la lépp di xewee waaye ñoom ñoo ma gën a bëgg bis bi njabootu Cheikh bu Mohamed Kunta njabootu maam Cheikh bu Naama gépp maa ngi leen di woo diggante ndànk ndeer sanc buuna guyett Chérif ak képp kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah ashhadu anna muhammad rasulullah dëkk yi may jàngal partout ñu xam leen ci Sénégal mbootaay yaag ñépp képp koo xam ne daal am nga Cheikh bu Diop benn bor boo ko war a fay yaakaar ni dina ko bégloo ñëwal fekk si ma ci sama bis bi Njaasaan nag sama doomi sëriñ yi ñoo ma gën a bëgg bis bi sama mbokki taalibe yi ñoo ma gën a bëgg bis bi ñoom waa dëkk bi yépp ñi fi nekk di yëngatu jeunesse bi fàttewuma kenn noonu laa leen di woowee maa ngi leen di woo di ñaan ci turu Cheikh Sidi Ahmadul Bekkaay ibnu Cheikh al Bekkaay ibnu Cheikh Abou Mouhammad ibnu Cheikh al Bunama mi xalifatul am li tariqati al qadriyati al bekkaayati al muxtaariyati al bunamiya yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér moom daal ak rakkam yu tedd yëpp koo xamante ni borom Njaasaan moom moo jur sa way jur ak sëti borom Njaasaan yi ak sëti maam Cheikh Bunama yi maa ngi woo ñëpp ci diggante ñëpp ak booturu bàyyiwuma kenn loolu daal à travers Ndiassane TV ak DM TV maa ngi ciy woo ñëpp. waaleykum salaam Cheikh bu léegi ku dégg woote googu xam ni sa carte invitation ngoog nga nekk ci biir dëkk beeg nga nepp fépp Cheikh bu jox ñëw na ba ci yow jox la loxo daal lay woo ci bis boobu nga xam ne mooy 5 mars di amee fii ci Ndiassane waaye tamit dina xamal ni dina am kaamil dina am cérémonie waaye tamit dina am li nga xam lépp loo xamante ni jour nit ku baax dina ko am bisam boobu dina ko am di ci woo képp kuy jullit waaye di ci woo képp koo xamante ni aju nga ci tarixatul xaadiriya bis boobu la ñu am mooy bisu Cheikh bu Diop yàgg naa jug di teral nit ñi di sagal nit ñi ci seen bis ci ay demin yu mitti ci jëflante yu mitti nit ki nag amul lu dul mu am bis nga teewal ko fay ko waaye tamit nga delloo ko lu mu la jëfaloon képp ku dégg baat yi xamal ni bis boobu sa bis la waaye tamit bisu Cheikh bu Diop la te Cheikh bu Diop suñu Cheikh bu Diop la waaye wallaahi Cheikh bu Diop bis boobu doo ci wéet li nga waxoon sa bis ba su ma juumul yumma la tudd xawma waaw ne ko bu nit ñi ñëwul jinnay feesal ko bis boobu tamit moom tamit noonu lay demee say bis noonu lay demee mosoo tëgg bis mu daal di yaraax ndax say bis njëriñu nit ñi la du sa njëriñ yow waaye njëriñu nit ñi la dogguma la naar bi waaye kooku maa ngi koy woo di Yuma Ati Fall kon nag moom ministre conseiller la maa ngi koy woo ci di ko jox yóbbante waa présidence yëpp moom lu ci taxawaay moom ci boppam dana ko def maa ngi woo ko di woo suma soppe yëpp te ñii di waa AFCBD moom mooy seen marraine d'honneur encore dëgg la noonu nga ma dimbale pour ma rattraper bu ñu nee suba la ci àjjuma ji mooy kaamilu borom Ndiassane bu ñu xëyee samedi ba jàng xatmu bi jàng kaamil bi nga xamante ni moom la ñuy defal waa Baqiya képp ku am mbokk ca sëg ya na nga ñëw àndandoog ñun 10h 11h ñu zikkar ba ca sëg ya taxaw ñaanal leen wàññeekuwaat ñëw ñu door a tal yi ci des insha allahu rabbi bu nu ko defee noonu nga ko gisee bis bi journée bi mu ngi ci programme bi xam naa dinañ ko wax après ci carte bi loolu dina affiché bu ñu demee nag ba mu jeex ñépp fu fajar jotee àndandoo dem julli ji ci jumaa ji bu ñu jullee ba noppi nag insha allahu rabbi door a def ziyaara boobu ñuy def ci borom Ndiassane nit ñi door a tasaaroo fa tabarakallah ma ngoog kon bis baa ngoog la 5 mars lay doon fii ci Ndiassane ñu waajal ko képp kuy jullit waaj ko ñëw fekk ko fii ci Ndiassane bis bi nag bisu Cheikh bu Diop la mbooloo insha allah dina ci bari taraanga dina ci bari ndax ku woo mbooloo mu bari moom xam ni bis boobu du bisu caaxaan bisu jaayante la daal bisu jaayante la ndax bii passé ku gis xam ne lii teraanga dëgg la ci Cheikh bu Diop def te doyoo ko dara mënoon na ko yóbbu Grand Théâtre wala feneen ak feneen mais lépp daa ñëw Ndiassane amul fay amul dara nga ñëw fekk fi ci ay bànneex
ñu wayal la ba nga kontaan jox la ci sa yóbbal nga daal ko yóbbaale Cheikh bu loolu moo doonoon tëjte guddi àjjuma di la wax sa kàddu gu mujj ndax waxtu bi xoj nañu lool doyal lañ ci yow waaye waxtu bee ñu xoj du ñàkk balaa bis ba ñu bari fi tànk loolu sonal lool ndax nit ñee la soxla ku nit ñi soxla moom da ngay jéem a partager sa bopp ak nit ñi kon ni nga ko dëkkee nit ñee la soxla di la wër fii ci Ndiassane TV wasalaamaaleykum wa rahmatullah. alhamdulillah di dellu sant yàlla di wax ni seen waxtaan wu tedd wi li ma ciy wax mooy lépp loo xam ni juum naa ci ngeen xam ni nit moo matul te toog sa ñaari kilifa seq la loolu yombul ci ab taalibe mu war a waxtaan waaye lii ngeen def toujours dafay wane dëkk bi simplicité bi fi ne dafay wane ni borom Ndiassane sañce Ndiassane wane ni gennu njaboot la yor ñu ñuy gunge ci lépp te kenn ku ci ne xam na li sa morom doon waaye nga gis ni ñuy àndee ñooy yëkkateendoo ñooy tegandoo ku la dig nag booli yowmal qiyaam na la mosal palaat fii ci àddina yéen day wane ngeen ko itte boobu nag moo tax ma ni la di wax ci loo xamul yenn saay nga tarxiis ci yàq mënta ñàkk njuumte mënta ñàkk bu ci am nañu xam ni matadik doomu aadama la ma ca jublu woon mooy wax lu baax bi am solo it maa ngi woo ñëpp incha allah dinañ def sunu kéemtalay kàttan xam naa matal pour dem fi ñu doon dem yëpp day jafe ngir temps bu xat waaye xale yi dinañ ci góorgóorlu ku ñu ci gis rek ñu xam ni sama ndaw la fu mu mën a demal sama bopp dinaa góorgóorlu pour dem fa di profiter ci occasion bi képp koo xam ni wëllante nga ak Cheikh bu Diop te yàlla dogal nga jiitu nekk barzak Cheikh bu mi ngi lay jaale dinaa seqi sama tànk ku ne xam na ni du ma tànkam lu loolu waaye dëj yi tegaloo dafa bari moo tax maa ngi jaal ñëpp te incha allah dinaa jéego sama tànk bi ku ma gisagul rek xamal ni incha allah maa ngi ñëw diggante bi sama yaram dafa xawoon diis loolu moom moo tax ñu ci bari ci saase gisuñu ma waaye dëj yi am yëpp maa ngi koy jàll na ñëpp am jàmm yal na yàlla defal ñëpp sutura ci darajay yonneen sallallahu alayhi wa sallam. jërëjëf Alaaji Cheikh am contentement bu baax rek wax dëgg yàlla ci mu nekk jotaayu yiw nekk jotaayu yàlla xam na ni képp ku ko seetaan dañ ci kontaan te ñi jiitu it yaakaar naa ni kontaan nañ ci lépp luñ def fii rek ñoom dañ ko ana ko ñaxal xanaa rek ci tëj ci ba léegi rek buñ ko doon defar ay zikar daal dina neex ñi ñuy seetaan lool lan lay ñaan daal insha Allah asalaamaaleykum wa rahmatullah mooy doon nay bu naa ma neel waaw moo doon kuntiyu laajal fi ba suudaan duhulu jannati ma rasulu wal kurama anakafidil siyaare nuurul islaam yow Jóob Omar jigesil tawol magaañi gëm seex bu kunta gar mi gaaw ba ma way seexu Njaasaan jey xalifatu mooy doonay bu na manel waaw moo doon kuntiyu laajal fi ba soodaan man ni Cheikh bu kuntaay wali laajal sax tubaab bi Ndar géej àndoon na faak agam wane fay mbir yu kéemaan wa huwa alxalifatu mooy doonay bu na manel waaw moo doon kuntiyu laajal fi ba soodaan Cheikh Bekay Baabu nee na leeram nga jolli na dem ndànk sarba bulan waa boo ko gëmul xarit demal ba boori Njaasaan huwal xalifatu mooy doonay bu na manel waaw moo doon kuntiyu laajal fi ba soodaan ay waay leeram nga dellu jol bët doja jàll ba suudaan tuubal na bambara bu nu neexee nu jaaxaan aca huwal xalifatu mooy doonay bu na manel waaw moo doon kuntiyu
laajal fii ba Soodaan sancoon na fii ci Njaasaan Cheikh bu sancoon na fii ci Njaasaan sancoon na fii ci Njaasaan mag ñëpp bokk booloo tanaa ko Seexu Njaasaan ñaanal ba nuy naan acca huwal xalifatu mooy doonay bu naa manel waaw moo doon nu kuntiyo laajal fii ba Soodaan ay waay mu julli ay rakaay tàllal ay loxo mi raxmaan mayal ma réew mi ndox laa wax dex gi baawaa acca huwal xalifatu mooy doonay bu naa manel waaw moo doon nu kuntiyo laajal fii ba Soodaan kunta ndox maa ngi nii sangul feey ndox maa ngi ngi nii sangul feey ndox maa ngi nii sangul feey ndox maa ngi nii sangul feey ndox maa ngi ngi nii sangul feey wexul saful lu dul neex li doy na kéemaan way leen Seexu Njaasaan huwal xalifatu mooy doonay bu naa manel waaw moo doon nu kuntiyo laajal fii ba Soodaan wa bax du gannaaw ba may ñaanal sama sëriñ ak leer Cheikh Bécaye Babou ku mu jàngal dangay daan acca huwal xalifatu mooy doonay bu naa manel waaw moo doon nu kuntiyo laajal fii ba Soodaan Babou mënoon nanoon na bii wayam mbaa wayu ibnu buuna maam waaye defu ko ndax daa bañ nu jéggaal huwal xalifatu mooy doonay bu naa manel waaw moo doon nu kuntiyo laajal fii ba Soodaan ay tëddal nelaw la nuy ñaan tëddal nelaw la nuy ñaan tëddal nelaw la nuy ñaan yaay baayu buuna baaboo yaay baayu xooya ndeer yaa way Seexu Njaasaan acca huwal xalifatu mooy doonay bu naa manel waaw moo doon nu kuntiyo laajal fii ba Soodaan tamat bi hamdillahi maa ngi ñaan rabbul ibaadi daan mu dolli saay xalaat ma gën di way borom Njaasaan huwal xalifatu mooy doonay bu naa manel waaw moo doon nu kuntiyo laajal fii ba Soodaan la in shakartum la Yàlla wax ci téere Qur'aan jàng loola xam ni santawa ñu daadi waa huwal xalifatu mooy doonay bu naa manel waaw moo doon nu kuntiyo laajal fii ba Soodaan di sant Cheikh bu ndaxte sant ko di sant Yàlla ku ŋàññi lii ma wax na dagg paas te ñëw ba Njaasaan huwal xalifatu mooy doonay bu naa manel waaw moo doon nu kuntiyo laajal fii ba Soodaan waay bis bi yekk si na turandoo maa ngi ñaan sa barke mu kawe sunu njort ci barke Seexu Njaasaan acca huwal xalifatu mooy doonay bu naa manel waaw moo doon nu kuntiyo laajal fii ba Soodaan ay waay buri Alla yaay soppi mbir diggante xef ak xippi wàññil nu lépp lu baax ci barke Seexu Njaasaan huwal xalifatu mooy doonay bu naa manel waaw moo doon nu kuntiyu
laajal fii ba Soodaan ba bu nu jëloon yoon dinar safaan nga waññu ca lii teg ñu ci yoon mbaax ci barke Seexu Njaasaane huwal xalifatu mën nga ko mooy doonay bu naa maneel waaw doon kun laajal fii ba Soodaan waykat ba ne ma bayna xamdati aynin wantibaqatiha yusarrafu al-amru min xaalin ila xaali huwal xalifatu mooy doonay waaw moo doon kuntiyu laajal fii ba Soodaan ina xamdati aynin wantibaqatiha yusarrifu llahu min xaalin ila xaali huwal xalifatu mooy doonay bu naa maneel waaw moo doon kuntiyu laajal fii ba Soodaan الوجود منك كريم من كريم آباء الكرماء نسب تحسب الأولى بأولاه خلدتها النجوم والجوزاء kay fii ci Ndiassane TV teewlul te déglu ma yeesal guddi ajjuma ba mag ñi dellu seeti kay fii ci Ndiassane TV teewlul te déglu ma yeesal guddi ajjuma ba mag ñi dellu seeti